chers internautes yu KS TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax dal leen ak jàmm xibaar yi tey li gën a fës ñeenti fan ci weeru juin atum 2024 ñu doole ko nag ak ki nga xam ne moo di Alassane Fall ñu gën ko xam ci Alassane bu Sonko moom nag daal dinañu ko teg loxo gannaaw kàddu yu tegginewul yoo xam ne yëkkati na ko teg ko ci magistrat jamono ji nag mi ngi fi nga xam ne moo di ca division des investigations criminelles soo moyul sax ni ki tey dinañ ko daal di déféré bu ñu sukkandikoo ci maître Cheikh Khoureychi Ba ci ab poste boo xam ne def na ko ci Facebook li tax nag ñu teg ko loxo dafa ñeel kon coowal Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao ci ab vidéo nag boo xam ne daf ko daal di def ci compte TikTok am moom mi la nag doon menacé ci ay kàddu yu tegginewul ki nga xam ne moo di procureur de la République di ko rek artu ngir kon mu bañ a bàyyi ñi nga xam ne ñoo di Bah Diakhaté ak imam Ndao ñu daal di génn ci kaso yi tax nag ba yooyee kàddu mu julal ko njeexital jamono ji nag ma nga foofee ca nungu siin ba tey nag wàllum xibaar ñu wax ci lu ñeel travaux assises de la justice yi nga xam ne lancé woon nañu ko ni ki ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mai bi ñu daal di génn ci teewaay njiitu réew ma di Bassirou Diomaye Faye ca centre international Abdou Diouf bu Diamniadio li ni mel nag dinañ ko daal di ndax képpee ni ki tey ji bu ñu sukkandikoo nag ci ki nga xam ne moo di rapporteur général di professeur Babacar Gueye li nga xam ne nag moo tukkee ci ay proposition ñeel ñaari commission yi mag yi nga xam ne taxawaloon nañu ko ngir séddale lu jëm ci liggéey ba di commission réforme ak commission modernisation kon nag danañ ko daal di dajale ngir xool ana lan moo fa tukkee ci xalaat xool rek nees def ba daal di jubbanti justice bu Sénégal ba tax na daal kon bu ñu jógee ci bile cérémonie de clôture ab rapport définitif dinañ ko jox nag ñi nga xam ne ñoo di autorité yi waaye nag rapport bu mujj ba dinañ ko jébal président de la République ni ko fukk fan ak juróom-ñaar ci weeru juin at bi ñu daal di ne ngir xool daal nu ñuy jooyante li nga xam ni moo di justice bu Sénégal comme nañu ko sàkkuwee ba tey wàllum xibaar nag ñu wax ci accident bu métti bi nga xam ne moo amoon ni kay bés bi foofee ca Diamniadio ñaari chauffeur Ndiaga Ndiaye nag ñoo doon njëkkante ba tax nag ñu defoon ab accident boobee limba fukk ak benn ñoo xam ne amee nañ ci gaañu bokk na ci ñett ñoo xam ne gaañu yu métti lañ ca daal di am jàppale ne nag chauffeur yooyee teg nañu leen loxo ba placé leen en garde à vue waaye nag leneen loo xam ne kon dolleeku na ci te rek mu tukkee ci ministère bu ñu dénk lu jëm ci wàllum transport daal dinay jël ay sanctions bokk na ci nag jël li nga xam ne moo di seen permis de conduire muy nag ab daan boo xam ne moom jëluñ bi jàpp na ni faw rek ñu dox dem ci bu ko defee lu jëm ci accident yi nag ñu mën ko daal di wàññi bu baax a baax waaye ñàkk yar bi nga xam ne yenn ci chauffeur ñu ngi koy doxalee ñu mën cee daal di bàyyi xel ba tax na nag moom teg na leen ay daan yu métti moom jëluñ bi ñu dénk wàllum dem ak dikk ñu daal di wax nag ci xibaar ba tey lu ñeel wàllum coowal fisc ak ki nga xam ne nag moo di Madiambal Diagne di kon voilà patron bu Avenir Communication gannaaw nag groupe des médias bu Bougane Gueye Dany moom Madiambal Diagne nag ñi nga xam ne ñoo di ay agent yu fisc nag dañu ko daal di seeti woon foofee fi nga xam ne fa lay daal di nekk la ci daal di am nag moo di dañu bloqué comptam jamono ji li tax nag ñu bloqué comptam moo di nag ay taxation d'office impôt daal yoo xam ne fayuñu ko li ko dalee atum 2020 jàpp 2021 ba ñu ko xaymaa nag mu toll ci 91 millions francs CFA tax nag ba ñu daal di rek bloqué comptam ngir nag gën a saytu li ni mel coowal fisc boobee moom nag kon rëccu ci benn yoon moom ki nga xamante ni nag moo di Madiambal Diagne xibaar yi nag ñu jeexalee ko ak ki nga xam ne moo di jëwriñ bi ñu dénk wàllum jàng bu kawe mi di El Hadj Abdourahmane Diouf moom nag gannaaw ab séminaire bu ñetti fan boo xam ne nag def na ko mu dajale li nga xam ne nag ñoo di acteur yu enseignement supérieur ak recherche moom jawriñ bi nag daal dinay xam ne ni bëgg na gën a joyanti lu ñeel wàllum jàng ak jàngale fi nga xam ne nag moo di ci Sénégal ba tax na nag xam le ne ni dinañ rek daal di recruter lu toll ci 1500 ci enseignants chercheurs ak personnel administratif ak technique yoo xam ne daal la ma ci jublu moo di rek gën a ñoŋal mbaa sax gën a joyanti lu ñeel wàllum recherche waaye it lu jëm ci wàllum encadrement ci lu jëm nag ci wàllum établissement d'enseignement supérieur muy ay kàddu nag yoo xamante ne ni yëkkati na ko leneen itam loo xam ne
ne nag wax na ko mu jëm ci wàllum orientation nee na nag dinañ ko daal di tàmbali ni ko fukki fan ak ñeent ci weeru septembre atum 2024 naka jeex nag ni ko fukki fan ak juróom ci weeru octobre mu jëm nekk ci wàllum calendrier orientation muy nag ab xabaar boo xam ne itam daal dina koy fësal moom mi nga xam ne moo docteur Abdourahmane Diouf ñu dénk ko wàllum jàng bu kawe mi. mbokk yi fi lañu yem ak yéen ci xibaar yi tey li gën a fës ñeent fan ci weeru juin donc joxante dig daje ëllëg ci yeneen i xibaar laata loolu woy leen di abonné suñu chaîne KS TV jërë ngeen jëf.